أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellu seeg yéen ci suñu bindub Laxdari tey ma nekk suñu bindub juróom fukkeel ak ñett ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Amar Niang leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. borom téere bi ne wa man takallama saahiyan képp koo xam ne dafa wax ci biir julli te njuumte moo ko yóbbee sajada ba'da salaam na mu koy defaree mooy di sujud ba'da salaam. kon nga déggee ci ni ki wax ci julli te moo ko tey moom julleem day yàqu. mu ne wa man sallama min rakaatayni képp koo xam ne dafa sëlmalee ginnaaw bi mu amee ñaari rakaa saahiyan te njuumte moo ko yóbbee kooku tamit sajada ba'da salaam na sujud ba'da salaam. dafa wax ñaari rakaa rek waaye tamit ki sëlmalee ci benn rakaa wala ci ñetteelu rakaa ba tamit te waroon a julli ñeent day jóg mottali julleem nga bu pare mu sujjóot ba'da salaam. ci misaal kii da doon julli tisbaar première rakaa mu julli ko daal di sëlmal foofa mu des ñeneen ñett rakaa xelam dem ci ne moom fi mu sëlmalee wuru faa sëlmalee dafa juum bu ko defee kon day jóg mottali julli ga def yeneen ñett rakaa day kabbaraat kabbaru armal waaye nag fa mu sëlmalee woon lay kabbaraatee parce que julli dañu naan fa mu dogee lañ koy sofee maanaam fa mu daggee lañ koy jokkee. bu ko defee bu fekkee dafa toogoon fa mu toog la toog sëlmal waaw buy kabbaru armal fi mu toog lay toog kabbaru armal wuute bi kay fi mu am mooy bu fekkee ne tey dafa toog sëlmal jóg ba taxaw xelam door a dem ci ne moom kat fi mu sëlmalee waru faa sëlmalee julli ga manqué na ndax day taxaw kabbaru armal wala day dellu toogaat door a kabbaru armal foofu la wuute am. Ibnu Rushdi moom la mu ca wax mooy daay dellu toogaat door a kabbaru armal bu ko defee mottali julleem pare sujjóot ba'da salaam li tax muy sujjóot ba'da salaam parce que am na sëlmal bu dolli ci biir julli gi te bokku ca. mu ne wa man zaada fi salaati képp koo xam ne dafa dolli ci biir julli rakaatan aw rakaatayni benn rakaa wala ñaari rakaa la dolli ci biir julli kooku sajada ba'da salaam day sujjóot ba'da salaam rek. mu ne wa man zaada fi salaati képp koo xam ne dafa dolli ci biir julli mislaha kemam maanaam lu toll ni julli gi bu fekkoon ñeenti rakaa la mu julliwaat yeneen ñeenti rakaa ci njuumte muy juróom-ñetti rakaa mu ne kooku batalat julleem ga yàqu na. léegi am ñu ne nag julli suba ak julli aljuma duñ ko ca dugal parce que ñaari julli yooyu la cay cosaan moom moo di ñeenti rakaa. mu ne man shakka fi kamaali salaatihi képp koo xam ne dafay sikk sàkk ci matug julleem ndax julleem mat na wala matul kooku ataa bi ma shakka fiihi na indi la mu doon sikk sàkka. bu fekkee ne waa ji day sikk sàkka ndax ñaari rakaa la am wala ñetti rakaa la am kon ñaareel bi moom wóor na ko ne moom am na ko moom waaye est-ce que am na ñetteel lay sikk sàkk boobaa danaan ko bi ngay sikk sàkk moom jàppal ne amoo ko moo tax na nga ko indi moom rakaa bi ngay sikk sàkk moom ngay defaat. ne wa shakku fi nuqsaani sikk sàkk ci wàññi ka taxaquqihi dafa mel ni ki amuk wàññi am na ñu def li taxaquqihi mais njuumte la bu fekkee ni waa ji dafay sikk sàkk ci man dama wàññi wala wàññiwuma bu boobaa dañ naan ko atteb ku wàññi ngay yore te ki wàññi bu fekkee lu ñu sujjóotal qabla salaam la dafay sujjóot qabla salaam bu fekkee lu mën a dabaatal la mu daal di koy dabaatal bu fekkee nekk na loo xamee ne nii comme farata la te mënatoo koo dabaatal da ngay jokk boo mënta jokk julli ga yàqu. mu firiwaat ko ne fa man shakka fi rakaatin képp koo xam ne dafay sikk sàkk ci ab rakaa aw sajdatin wala ci ab sujjóot ataabiha na ko indi bu fekkee ne waa ji day sikk sàkk ndax rakaa sàngam julli na ko wala julliwu ko wala ndax ñaareelu sujjóot bu sujjóot na ko wala déet bu boobaa dañ naan ko jàppal ne sujjóotoo ko bu dee rakaa ñu ne la jàppal ne rakaa ba matul da ngay indiwaat rakaa ba wala sujjóot ba ay ataabiha wa sajada ba'da salaam ginnaaw ba nag mu dal di sujjóot ba'da salaam. li tax mooy booy sikk sàkk ndax am nga ñett wala ñaar ñu ne la jàppal ne am nga ñaar nga indiwaat beneen muy ñett boo jullee ba pare da ngay sikk sàkk est-ce que julli gi ëpput moo tax da ngay sujjóot ba'da salaam. bu fekkee ne da ngay sikk sàkka ndax man
sujjóot naa ñaareelu sujjóot wala sujjóotuma ko ñu ne la demal nga sujjóoti ko boo ko sujjóotee ba pare sa bopp dana am leneen lu ci des waaye bu fekkee ne sujjóotoon naa ko nag kon dolli am na boobaa boo sëlmalee da ngay sujjóot ba'da salaam. mu ne wa in shakka fi salaami bu fekkee ne waa ji day sekk sàkk ci sëlmal ndax moom sëlmal na wala sëlmalagul kooku sallama na gaaw sëlmal in kaana qariban bu fekkee ne diggante bi muy sikk sàkka ak diggante bi mu mujjee bàyyi xel ne moom ma ngi ci biir julli gi yàggul soreewul bu fekkee ne waa ji daa toog ba yàgg rek muy sikk sàkka waa man sëlmal na wala sëlmalaguma boobaa dañ naan ko bu fekkee ne diggante bi nga mujjee bàyyi xel ne yaa ngi ci biir julli gi ak bi ngay sikk sàkka ndax sëlmal nga ak sëlmaloo bu boobaa bu fekkee yàggul gaawal sëlmal wala sujjuuta alayhi bu sëlmalee nag sujjuut du ko war ndax bu fekkee ne sëlmalul woon léegi sëlmal na dolliwul dara parce que diggante bi yàggul bu fekkee ne sëlmaloon na kon kay julli gi matoon na ba pare kon sëlmal bi mu ci dolli kay ci biti julli gi la du waral dara. mu ne wa in taala bu fekkee ne nag diggante bi nga xamee ne nii moom la mujjee bàyyi xel ne ma ngi ci julli gi ak fi muy fàttalikoo ndax sëlmal naam sëlmalul dafa yàgg comme li ci mel ni ki mu daal di génn ca jàkka ja bu ba batala salaatuhu julleem yàqu na. bu ko defee kon mbokk yi fi la ñëw ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.